fu muy toll foo xamante ni ku taxaw ne parti complice nga. gis nga Sénégalais yi dafa ñu de Adji Mass gi Adji Mass parce que dama am doom am famille. Adji Mass Soumboulou ku mu. Adji Mass téléphone nga yor moo tax déggante wuñu ma ni Sénégalais yi ñëpp xam nañ ni dëgg bi tey. doo ko defati te terewul ba ma directé terewul lu baax li nga wax. wallaay le minimum mooy un peu de considération. dëgg la ak dëggu. dëgg la. mooy loolu mais nit ki doo ko taxaw def ko ni ko devant tous les Sénégalais nga foog ni da nga ko wutal noonu ndekete da nga ko defaral. billaay wallaay taala ni Adamo génnal man du ma ni soo ko génnal xalaatuma ko. non non mu Seydina Mohamed sa direct bi xool dama wàcc tout récemment nekk nii Apex si samay kër copine laa gisee nit ñi di ma woon ni soo ko ngi direct. dëgg la bu fekkee ni maa la yebal yàlla na ma ko yàlla woon. déggoo li ma la wax yow boo fi nekkoon di waat fii ba suba ñu war a gëm dañuy gëm ñu bëggul gëm duñu gëm mais man mii man waat naa ko man te li may wax dara du nag waat naa ko ci sama tëraayu bàmmeel bu fekkee yaa ma live loo man yàlla naa torox àdduna xanaa kay lii leer na ma yàlla nañ ma refoulé kon yàlla nañ ma jëlee Europe yóbbu ma Sénégal may dëgg ay day Adji Mass tëddal nga nelaw mooy loolu li la Soumboulou def dalaa tayle Sénégal gi yëpp xam nañ ni dalaa jaay ba pare Soumboulou jukkoy seytaane gi mu def keroog xaw ma lan la ko manee dugg ci live bi di wax nànk naan waa Adji Mass de fans la daf maa bëgg rek yow Adji Mass day sa fans Adji Mass di sa xarit di sa doomu nday kon yow Soumboulou da nga maa jàppee fans man sa fans laa man da nga naan sa fans laa bu ma génne woon carrément da nga maa gën a siiw xamante ni Soumboulou expliqué na ma ko yow daf laa gën a siiw tey jii imaginel maa ngi toog ci émission maa ngi perdal Ablaye Diop Xaas ngir topp sama xol ngir topp sama sincérité ngir topp sama mbëggeel calculé wu ma dara da nga naan tey bu ma dugg tey jii bu ma Ablaye Diop Xaas dimbaliwul woon expliqué ma que ni man divorce bi nga xamante ni nii maa ngi ko wax wala Soumboulou wax na ma ko ba ma wax ko divorce bi amul dara amu ci fan laa jëm fenni kese fan laa jëm waaye man waxuma loolu de Adji Mass Gueye waxuma loolu de Ablaye Diop Xaas mosu ko fase man waxu nekk ni Ablaye Diop Xaas da ko fase man xam nga lu sama problème xam nga man lu sama problème man ku nekk ak sa problème Adji Mass ku nekk ak sa problème xam nga man lu sama problème ci cas bi pourquoi may saaga Ablaye Diop Xaas ndax bëgg Soumboulou waaw man pour lan may man tamit may taxaw di pettal Ablaye Diop Xaas ngir bëgg ndamu Soumboulou ay waay bu ñu baalul du baax man de rus naa ko woo moom te man booba billahi sama ngor mayu ma ko li la sa nit wax rek nga mën a jàpp billahi loolu billahi man de wax dëgg yàlla moom déggoo ne ma la information boobu yow boo bu ko keneen waxoon du ma ci wax waaye ba nga ko waxee laa ne kii ak Soumboulou Bathily ñoom ñaar benn lañu benn sama bëreer sotti lu ma wax naa ci yooyu de soo ko yooyu yëpp jug naa ci instant non dañ ciy jug nag gënu laa doon star de gënu laa doon star dama ni la sama bopp yeggale sama liggéey yeggale samay activité bañ a ma ni la ale boo gis tey am retour jamonoy wiiri moom moo xewoon doon star bi déggoo ma de waaye ci yi jamono yow la fi yàlla teg doo mindaanam doo géwalam sa xarit la sa doomu nday la xarit ngay taxawal moom ngeen séq bu fekkee bëggul loolu di la jaay yow ban star la jaay yow yaa ko gën a siiw jamono ji yaa ko gën a siiw di yow xanaa xamoo am yow buru woon teg Ablaye Diop Xaas Soumboulou kenn dootu ko déggati ku koy dégg di ku koy dégg mais garaaw loolu yëpp daal fi mu ne yow moor su soir boobu mu génne woon way su soir ñëpp xam ne man direct loo ma la ndax man duma koy fay yow mën ngaa coupé sax yow bu la neexee fu mu doon ni kay lépp leer na gars yi lépp leer na yow daal nañ ba lépp maa ngi sa continuer sama activité nekkal ci sa jàmm nekkal ci sa jàmm Mass tant pis Adamo nag bu génnoon fii ba suba lu mu munti di wax zéro la ci man non kooku man nga koy booleel man nga koy bàyyil ma taakale bunu maamam moom bu ci desee moom man maa koy seet yow yeex na ne amal jàmm yow bu la vidéo lee sax man maa koy tontu yow doo ko tontu yow man maa jënd guerre bi ci yow amoo jot ñaata télé ngay liggéey yow Adji Mass yow ñaata télé ngay wax ci ñaata télé ngay liggéey nettali ma télé yi nga nekk yaa ngi fan ak fan bul déglu bul coupé de man yi nga déglu ma yow ñaata télé nga nekk di def émission ñaata télévision yu bokkul macha allah billaay ban ak ban aw ma jot de mani nga wax ma ñaata télé nga nekk man maa ngi télé maa ngi rajo maa ngi site internet macha allah maa ngi sama boutique di liggéey maa ngi ci label di liggéey waa léegi moom lan lay def lu dul toog di nàmpal doomam toog di nàmpal doom lay def non mais loolu jaru ko
Soko bul wax yooyu déedéet. non sama xarit la mais dama ko xaw a mere quoi xoolal Adji Mass nu mu goree rek yéen a ngi gis. déedéet loolu du wax. parce que bu bëggoon liggéey déglu ma maa ko tey déggoo ma de dafa am lu ma doon firndeel gars yi maa ko tey de déggoo ma de dama doon xool ba xam di nga wax ci moom lu ñaaw wala nga jël der lu ñaaw wax ko Soumboulou déggoo ma de nga baax rek di gore maa ko tey dama la bëggoon tegal ndëgg sa tax di xool ba xam da ngay daanu ci kàmb gi yow. billaay xoolal fu mu mën a dem deru Soumboulou du fa ñaaw moom fu mu toog moom. lu baax lay wax ci Soumboulou moom xam na ko. kon Adamo yamal bu toll nii nit bu génnee wax lu toll nii taxaw terewul amul lenn benn lu ñaaw lu mu la wax. billaay nit ki war a xool ni nit ki góor lay doon ba dee. wallaay damay gore ba dee. xuloo wala xeex tax ma changé wala may wax tey suba lii suba ma wax lee. nit da ngay gore nit nga nekk góor ngir yàlla. wóor na Rasulullah li mu def moom bokkul ci jikkoy góor moom gore dewul yaa ko gën. yaa ko gën de billaay yaa ko gën. yu taxaw def ma ni ñu may def balaa bi safar gi di jeex yal na yàlla atte bu dee Soumboulou ne ci dëgg bu dee maa ne ci dëgg yal na yàlla atte soxlawu ma ku ma gëm soxlawu ma ku ma faral lijjantiwu ma sax. maa ngi dox sama dox maa ngi xàppi maa ngi la sa ndeerom. continué te kenn du ma def lii. le reste tant pis. dëgg la bare naa ci. ndeysaan. nag maa ngi xaar lépp ci moom ndax koo xamante ni di ngeen ànd mu soo xam ci benn jikko bi ci moom. boo demee moom kooku moom tu peux attendre tout sur elle maa ngi xaar lépp nag fi mu ne. dëgg la duma bett dara. dëgg la. amul problème. jërëjëf mais bu ko def dara parce que man santuma la sax laay. non santuma ma laay yàlla mi xoolal. ci sa liggéey di liggéey. mais man loolu bëggoon setal. mais man nit mënuma sant laay sax xanaa xamoo loolu. non yow doo sant yooyu. man dof laa nit du ma sant dara ma def ko damaa dëgër bopp. waaw gis nga keroog ba ma njëkkee taal sama émission ci laa ni man lii am na lu ciy lëndëm seetlu woo ba léegi defaatuma ci vidéo di ci wax dama toog rek dem di gëstu nag di dugg ci ay ruq di jëli sama information ba am lu ma leer Adamo nag day yàkkamti moom daa yàkkamti duul xam nga lu ko metti kay ma wax la ko Adji Mass bala ngay coupé xam nga lu metti boos day négro waaw boos Adamo xam nga ko naqari waaw man boos dee dooméram laa ko tuddee sax parce que yow Soumboulou Bathily kooku man dama ko sappe. Soumboulou Bathily message léegi man kooku dama ko sappe. bul ko wuyooti boo lekkee ko. kooku dama ko sappe même sama direct doo dégg ma wax ci moom dara. bul wax même ba may def émission waxoo ko sa turam. bu ko tudd dama ko sappe bu ko tudd xoolal li ko metti xam lan la Adamo dafa bëgg information bu war a génn ci Sénégal moom mu war a nekk étoile bi ki ko war a njëkk a yëg ki ko war a njëkk a jàllale te yow da ko cee jiitu parce que yow yaa nekk ak Soumboulou nii Soumboulou yow lay waxal. information bi. mooy loolu Soumboulou jox la ko nga jàllale bi nga ko njëkk a jàllale Adamo nag yëg gi nga ko njëkk a yëg Adamo lii moo ko naqari. lii yëg ko naqari dara naqariwul ko. def lu ko neex. dof la saaga na fi ay wàlliw wax na fi mu nekk lu ñaaw da teg naa lépp ci loxo yàlla. saaga na ñëpp bu la saagee moom bu la metti moom. jërëjëf saaga na ñëpp waxal na ñëpp wili pande na ñëpp weer na ñëpp. man may doo ko jot sama wàll. wallahi man mii sànq ci ngoon gi xam nga lu ma def sànq ci ngoon. dafa jël vidéo benn paa ne man maay wasaare vidéo yi yow Adji Mass danga maa xamee jël ay data jàmbur di ko wasaare nañ waxtaan rek wax dëgg ca. non yooyu du sa jikko. billahi wallahi taalaay nante bu mel ni man. ku ci nekk ni nga toll nga def si yàlla daal leeral moo ëpp sens. yàlla yàlla leeral jërëjëf. xam nga lan la ñuy wax. dernier verdict bi sunu borom a ko yore. dëgg la moo xam moo mën moo yor àtte moo xam fi dëgg féete na leeral na àtte te it tamit wax dëgg yàlla it tamit na taxaw teg. yow amal jàmm comme ça man dama bëgg a teel a terminer mais bala